nu ngee nuyoo ngi nuyu ñépp tabarkal ngi nuyu sangu yu góor yi sangu yu jigéen yi ngi nuyu itam sunu sëti bopp yi waa daayira bi waaw mu mel ni itam guddi gi guddi barke la mu mel ni itam Sénégal ci boppam wanagu yonent bi la waaw moo tax guddi gu mel nii muy góor muy jigéen muy ndaw muy mag ku des ci daara ji ak ku génn daara ji wuti liggéeye ci yam ñépp tabarkal la soppe yonent bi lañ yal na nu yàlla taas ci barkeem tabarakallahu mu mel na li Sidi Ahmed si daan wax nee na ku ñu jàngal yem ca képp ne doo dem fenn waaye nee na ku ñu nampal ci weenu yonent bi nee na lu mu la jàngal mu barkel loolu la daan wax moo tax tabarkal la mbiram barkeel mbiru sëñ Babacar Si barkeel noonu la ko yàlla dogale waaw ba tax na Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa am bayit bu mu indi ci miim yi bayit ba jur njaxas bu bare ndax dafa wax ni wa innahu id arada allahu nashatana abana nuur alhuda min nuuri dil qidami mu bari coow Sëriñ Babacar ni ko soppi ko waxal abana min nuurihi nuura nabil alami waaw mu d'accord ca waaye taxul coow la deñ ñiy soow rek ñi ñuy tuddee ay doomi daara te miinuñu kër gi di soow rek am na ci ku daan wax ni fii ba xam naa booba xamagul sëñ Babacar Si waaw mu naan fii ba ñagi Tiwaawan maa fi raw waaw waaye boo waxee ba ñagi Tiwaawan ñi ci biir Tiwaawan ci la ñu bokk waaw tabarkalla coow li bari ci bayt bi ndax confusion bi dañul ba tey ba leen ma nag dama am grippe sama baat nanguwul tabarkalla waaye rek bu ma ñëwul rek duma am barke waaw yàlla atte dimbale leen ba ñu teew ci kanamu Sëriñ Babacar Si ñu waxtaan ak moom ci bayti bi bayti bi nag li ci nekk mooy seet soo deful ndànk da ngay defe ni yàlla dafa tibb ci jëmmu boppam pour bind ci Muhammad te loolu mënul nekk ndax adaatul aliya la tatajazza adaatul aliya la tatajazza waaw te itam yàlla ci cadre wu jóob lañ koy atte waaye Muhammad li muy foor yépp ci cadre wu jawaas lañ koy atte waaw bokkul waaw moo tax boo nee yàlla dafa tibb ci yaramam bind ci Muhammad dañ lay jàpp yéefér waaw dañ lay jàpp yéefér ndax adaatul aliya la tatajazza waaw loolu moo tax ba tax na ñoom ñëpp ñu ñëw di laaj si sëñ Babacar lu ci xalaatam waaye ñoom ñëpp ñu faf jëmbalu ci moom waaw jàppale ko ku ci mel ni Alaaji Amadou Wade ku ci mel ni Serigne Tidiane Niang ku ci mel ni Modou Gueye bu Mbuur Serigne Modou Gueye sama bos waaw tabarkalla ak ña ca Ndar ñëpp nag ku ci mel ni Serigne Lamine Kébé ku ci mel ni sama nijaay jot na xarit dara ci ndax gëm bu metti rek ndeysaan Babacar Kane ñoom ñëpp ñu ñëw ci sëñ Babacar Si bi fi sëriñ Babacar Si jógee ñoom ñëpp ñu ñëw ci man waaw kenn jàddul naafeq yi rekk a jàdd waaw
waaw ndax góor gi ma sàmba bu mag ma sàmba mexe lañ koy wax chef de canton yépp ko fonk te chef la ni ñoom tubaab yépp ko fonk te chef la ni ñoom sëriñ sépp ko fonk wante chef la ni ñoom dafa ñëw seet si sëriñ Babacar Si ni ko man de dama la doon seet si ndax daal bi ma ganee àdduna ak léegi dama yëgul fu ma fi sama borom defee lu ma naqari léegi nag ma àgg fu nga xam ni maa ngi ci wàccaay war a dem te foofa yaa ma ko gën a miin ma di la laaj naka lay def ba li ma am fii ma am ko foofa loolu rek ma indi waaye du leneen mu ni ko xaaral tuuti woo góor gi Babacar Jom Njaxe ni ko wool ma Cheikh mu woo ma mu ñëw taxaw mu ni ko kii di turandoo mën na ko sooy ba nga wax ko mu waxal la ko waaw mu jeex tàkk man lu ma wax dama ciy dut baaraam waaw ndax kenn jaraluma ko ba tax na moo nu fi dajale tey tabarkalla ku ne defe na ni yomb na waaye yombul woon mukk waaw yombul woon mukk ba tax na yonent bi ci boppam ku amul morom la waaye yàlla nag du dindi ci yaramam di ci bind nit mënul nekk kon nag bu nu yeboo muñ loolu rek mu jeex tàkk waaw bu ko defee ci biir loolu mu mel na yonent bi maamam yi wax naa leen at bu jot ma tuddal leen benn maamam waaye dafa wax ni nag su ngeen demee ba ci àddinaan bu leen ko jéggi te dafa di nitu mesure moo tax mu waxee noonu mais boo jéggee àddinaan itam ku mu am rek gàcce ngalam waaw kooku la yàlla ko may waaye nitu mesure boo ko mayee fukk mu jël juróom ya ca des doxale ko ci digganteem ak boromam ba xam naka la ciy def waaye ku ñu jox fukk nga jël fukk doo nit waaw ku ñu jox fukk nga jël fukk doo nit waaw moo tax moom nitu mesure la woon loolu tax mu ni bu leen jéggi àddina waaw su ko defee ci biir loolu moom dafa sex ween rek ñu commencé di ko yar moom yonent bi dafa sex ween rek ñu commencé di ko yar ba mu fer ñu commencé di ko yar ba mu dëgër ñu commencé di ko yar ba mu mat góor ñu commencé di ko yar ba mu mën a liggéey ñu commencé di ko yar ba mu xëy am ñeent fukki at sunu borom soxla ko pour yónni ko ci nit ñi commencé yar ba ñu ko yaroon ñu ni moo baax moo ormal mag moo tabe moo teey moo mel nii moo mel na sunu borom commencé ak moom di rocc ci jikko yooyu par benn di sànni di rocc ci jikko yooyu di sànni ndax amu ci benn bu tegu ci xaqiqa yépp ci àddala te benn par benn ñu ni moo fonk mag sunu borom ni ko fonkadil mag te mënu ko ndax fonk mag dafa jaxasoog deretam waaw fonk mag dafa jaxasoog deretam sunu borom ni ko fonkadil mag parce que mag mu ma weddi jarul ñu di ko wet waaw mënu ko ndax ku nekk ak la nga mën ndax mag ñépp ay waajuram lañu te ku ci ne sa pexe dafa bare waaw ndax danga koy teg ci rekk aada te dafay gaaw a bare su ko defee
sunu borom di ko surveiller pour ñu dindi jikko caaxaan yépp ndax jikko aada yépp lu mu baax baax jikko caaxaan moo baax ak moo teey ak moo mel neeg moo fonk mag ñeeg dara du ci dëgg tappale rek jikko aada yépp jikko tappale la tappale waaw seetal lu gën a metti loolu ñeen fukki at nga dund ko li ñu saxal ci yow ñu ni daañu ko dindi ba mu set ndax itam cohabitation mënul nekk ci ñaari jikko bi xaqiqa jur ak jikko bi aada jur cohabitation mënul ci nekk sunu borom du ko nangu waaw moo tax mu yulli yépp bu ko nee saagal mag ñi mu bañ du ko mën te bu leen saagawul du leen ñeme te bu leen ñemewul du jàll bu ko defee sunu borom it comprendre ko jël saaga ba ci place am saaga mag ñi ba ñu tooy xep xam nga ku yàlla saagaal ku nga waaw moo tax dafay saaga mag ñi ba ñu tooy xep bu ko defee mag ñëpp jóg du ñu xam fu mu ne pour fayu ji ñu yem ci yonent bi rek saaga ko ba mu tooy xep waaw loolu de moo xew bu ko defee moom ñaari coono yépp wàcc ci boppam waaw amul fu mu jëm waaw ndax ñi ko yar bàyyi nañu ko te yàlla nga ko taxaw bu deful li mu wax rek parce que yàlla soxlawul otage acteur la soxla waaw te aada otage lay joxe mais du joxe acteur waaw loolu mooy li ci ne ndax bu la bàjjen yaree ak tante ak nijaay ak bay tax ñu ngi wut ci yow lu ñu la moome te bu ñu la moomee rek ngay seen otage waaw te ku nekk otage yu bàjjen ak tante ak nijaay nekk otage yu société te ku nekk otage yu société di sa otage dara mën ko dindi waaw moo tax sunu borom bañ loolu bañ ko di ko dindi par benn bañ ko di ko bind par benn bu ko nee saagal mag ñi ñu bañ moom mu taxaw saagaleen waaw bu ko defee moom la Maodo junj ni ah wax dëgg yàlla min baadi sabbin waaw min baadi sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawu min idami waaw pexe amul parce que yàlla leen saaga te gisuñu ko kon nag yonent bi rek la ñu mën a saaga waaw ñu saaga ko ba mu tooy xeeb waaw ba tax na mën nañ ci jële ni nañu wattandiku suñu najaay yi nañu wattandiku suñu bàyyi tëx yi nañu wattandiku suñu tànt yi ak suñu bàjjen yi ci wàllu aada réew mi aada lekk na ko ba mu jeex takk leneen amu fi ba noppi nag koo gis mu ni la maa gën a yey ci yàlla ndax maa ngi ci diine ci mais loolu taxul nga nekk ci diine mënul nekk ndax itam sunu boroom dafa xund bi mu xund mu jaare la ko ci làmmiñu yonent bi ni ko wéy jur yi ñoo ma xañ doom yi bii yoon waxul ak doom yi de wéy jur yi la wax ni ñoo ko xañ doom yi waaw sunu boroom moom mer nag am procès ak chef de famille wax ni kullu mawlud yulad ala alfitrati salima thumma abawaa yuhawidaane wa yunassiraane wa yumajjisaane waaw nee na ku juddu rek sell nga ba man ngay woteel à 100%. nee na way jur yi ñooy tricher naan la yow juif nga te man waxuma ni yow juif nga de ñoom ñoo ko wax di dugal ay pexe naan la lii la Moussa wax walla lii la Tawraat wax te dara du ci dëgg nee na bu ko defee ba nañ la bàyyi boo matee góor bu ma amee ci yow 30% sax bare na nee na walla ñu ni la chrétien nga ni la lii la Isa bëgg walla lii la Injil bëgg bu ko defee di la nax di dugal ay aada ci turu Injil di dugal ay aada ci turu Isa ba nga xëy 100% yi ma amoon ci yow ma ñàkk ko
bu baree ba bare ma am 30%. loolu la wax mu ni itam même animiste yi ci boobu situation la ñu nekk te kenn xamul lu tax mu boole ci animiste yi te reconnaîtreul animisme foofu la affaire bi nekk. ñu ni lu tax loolu ñu ni parce que dafa bëgg a rawale li ñuy tuddee la dignité humaine waaye du caagi ni dafa cité diine bu mu nanguwul ni am na du caagi ni daf ko cité pour nangu ni am na déedéet waaye la dignité humaine moo nanguwul di jaamu garab waaw nanguwoo ko wax naa ko fi at ñu saaga ma ba ma tooy xepp waaw te dama waxoon duma ci génn waaw ñu dem ba parti bi di ma tontu parti Senghor ni may santaane wu ma ko de ma ni ko xam naa ko parce que ki ko doon weddi ma ni ko déggul tubaab déggul wolof waaw ma ni ko loolu moo ci nekk wante la ma waxoon ayu dama wax ni guy du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni may-maydo du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni dex du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni bu ci nekk nag man nga ko jariñoo xam ni mbindeef la waaye du tax nag nga jàppe ko yàlla dem nañ ci ba léeg-léeg nit dessiné guy ñëw taf ko ci sama buntu kër ndax provocation rek ma xam ni Sénégal mel noonu ñoom dañu xaw tuuti duñu janoog yow mu ko wax ak yow waaw dañu lay gannaaw waaw toujours nag noonu la ñuy dem waaw moo tax bu ñu nee croyant la ñu kenn du ko gëm waaw kenn du ko gëm ndax Sëriñ Babacar nee na même yàlla seen bakkan la ñuy topp ci yàlla waaye yàlla ci boppam duñ ko topp waaw teetal loolu te lu jafe la nit xàmme ko xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ mais toppaloo sa sëriñ waaw walla sa bakkan nga topp ci yàlla waaye toppaloo yàlla waaw waaw loolu lu jafe xàmme la waaw loolu lu jafe xàmme la moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll séddale na ci doomam yi ba ñu doyal li ci des xamul nu mu koy def xam nga fu mu ko jëlee ci nit ñi naan aoudu billahi min asheytaani rajim te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiñ seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk seetal loolu te moo am nag waaw moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow dafay tuuroo lit ko lañ comme yow dafay suuroo cuuraayu màkk comme yow nee na te yor lay jóg comme yow nee na nga wàcc fekk kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ ne yàlla jël sa yool yépp jox ko seytaane dara nga ci waaw pexe amu ci moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome maanaa laïc yi athée yi religieuse yi ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu waaw waaye fekk ne nun problème bi posé nañ ko boobaak ren juróom fukki at la waaw boobaak ren juróom fukki at la maa wax Serigne Aline Gueye ni ko bu la Iblis gana si woon nooy def mu ni ma fàtt ko waaw ma fàtt ko ndax ñett rek laa koy tere bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat sama kurus ak pot bi may naane waaw waaw yi ñett daal danaa ko nëbb ba du ko gis waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag wallaay pour wax la ni Iblis dangereux wul nit moo dangereux waaw parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis du man dara moo tax nit ci boppam moo dangereux looloo tax yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag jéem a def ci moom jikko xaqiqa parce que jikko xaqiqa moo am solo te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi sinon jaru ko
jaru ko parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu yàlla itam am na lu dox sa diggante ak yàlla jaru ko nag. loolu mooy li nga xam ni moo nekk ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji ñun posé nañ ko il y a une 50aine d'années yàlla xam na ko waaw pour wax la ni mag ñu nekkaloon du ñu nag magu caaxaan mukk te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag waaw ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yëpp ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja waaw ñoom mucc nañ ci wax dëgg yàlla waaw loolu moo tax tabarkalla sëñ Babacar jóge fi bàyyi fi ñi mu fi bàyyi ak ni ñu toll ci xam-xam ni ñu toll ci tariqa ñoom ñëpp mosoo la leen forog ñu takk seen ndigg topp ci man waaw toute une décennie waaw taxawuñu fen ku feebar rek ma yóbbu hôpital bu dee rek ma jullee waaw rek loolu ñu nangu ko tabarkalla doxal ko ba tey waaye teyit jamono dafa soppeeku waaw coow li dafa bare léegi yonent bi waxal na yàlla dal ci kaw bàyyi ni ñooy tricher ba tax mu ñàkk doom yi te moom yitteem la mu bañ a ñàkk doom yi te bu jëkk dañ daan dal ci kaw doom ni ko toppil sa baay léegi yàlla procès la am ak waajur yi wane ni ñooy dugal di glisser ay aada di ko tuddee Moussa te du dëgg di glisser ay aada di ko tuddee Isa te du dëgg di glisser ay aada di ko tuddee guy gi walla dex gi walla may do bi te du dëgg mu ni yonent bi dénoncé ko ba desalu ci dara mu ni ko na ngay def ak jullit yi nag boo leen dénoncé wul ñu ni da nga sectaire waaw rekk mu jeex takk moo tax mu jóg dénoncé leen li mu leen dénoncé nag daf ko metti parce que ne jullit yi dañoo bari wax jullit yi dañoo bari wax waaw nee na jullit yi dañoo bari wax waaw nee na sarsara ak tafayuq waaw mooy seen jikko sarsara mooy mbel judul jeex tafayuq mooy ku dog la si dit bi ñu téye lammiñ ñu dog ko nga xam ni booy wax da ngay mel ni mbaam الثرثارون المتفيهقون يقرؤون القرآن ولا يجاوز حناجرهم نانا ميم القرآن بو نيو كدي جانغ نانا دو باسي سين pour dugg ci seen xol ndax wax ju bari mbel rek ak tartara wa tafayuq waaw waaw loolu lu muy jur moo tax kii ñuy xas xale bi xam naa ko moom du dëgg la tubaab la dëgg la it du jullit mais li mu wax daf ko teg ci yoon muy berk li mu wax ni c'est le verbe qui a perdu les musulmans kooku ci waxu yonent bi la ko teg il faut dire la vérité waaw c'est le verbe qui a perdu les musulmans parce que koo xam ne ren ba déwén yaa ngi ko dégg muy mbel mais doo gis li mu wax lu mu jur kooku kay moo sànk boppam kooku moo sànk boppam amul werante mbel waaw te yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër nee na kon mbaam dootul sëf wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiir wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf nde xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi waaw wa inna ankara al aswaati la sawtul xamiir waaw moom la ko wax sof nag mbaamu yonti yàlla Isaa ma kooku moom sañatul ngaax ndax sang baa tax wallaay ndeysaan kooku sang baa tax ñemeetul ngaax mu faf noppi rek yaru ndax xam na ki ko war kan la